liggéey bi moom laal suuf nañ ko yëkkati bu doon lu ñu yëkkati moom laal suuf ilaahu kalimatillahi al-ulya loolu dong muy liggéey bi loolu nag bis ba ci la jëm jëmul fer bis ba ci la jëm kon nag jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf liggéey baa ngoog ñaan dong leen ci dolli yàlla kattan nañu ku fi ak ñu mën a wuutu yàlla kattan leen ñoo ñëwutu ñooñu yàlla kattan na leen liggéey bi na te nu taawu ko bu mu laa suuf mukk ilaahu kalimatillahi al-ulya ba bis bi jiba waaw ba bis bi jiba fa sëñ Tuubaa dina moom yow ngeen ji képp kuy liggéey te gën ku nekk ab liggéey sarax ma ngeen ji ab liggéey bu gën a jub bépp liggéey yow ngeen ji képp kuy liggéey te gën ku nekk ab liggéey sarax ma ngeen ci ab liggéey bu gën a jub bépp liggéey koo xam ni kii dafay liggéey day bëgg kuy laajub liggéey moo tax ku koy laajub liggéey mu jox la nag te def la waay koo xam ni jox na la liggéey te nga jubal booba liggéey mu daldi lay dollib liggéey te jox la ay liggéeyukaay ku bëgg aw nit na liggéey ku bëgg ay yëf na liggéey koo xam ni kii bawul liggéey du ñàkki yëf du ñàkki gaay ku bëgg xam-xam na liggéey ku bëgg ak jur na liggéey ku bëgg yàlla na liggéey ku bëgg lëf na ba jataay. bismillahi rahmaani rahim jërëjëf xam naa ci wàllu jëm ci wàllum njàng mi ak programme yi nga xam ne moom lañ dénkoon daayiratu Rawdu Rayaahiin mu ànd koog boroom xam-xam yi yoon wi ci spécialité yu wuute ci njiital sëriñ Ahmadou Badawi mu Cheikh Mouhamadul Fadil mu nekk coordonnateur général u Rawdu Rayaahiin alhamdulilah yàlla dogal ne wàllu googu moom fa lillahi alhamdu avancé na lool ndax mën nañoo tàmbali ne li ñu war a programme yi ñu war a jàng ci daara ji nga xam ne moom la sëriñ bi tàmbali naal ko programme yëpp alhamdulilah mën nañ ne liggéey nañ ko ba noppi ñaareel ba lu jëm ci cadrage juridique bi mooy texte yi nga xam ne moo war a yor université bi ci la war a dox te muy texte yoo xam ne moo dafay respecter norme internationale yëpp texte yooyu fa leel alhamdu liggéey nañ ko ci kàngam yu mag yoo xam ne yi gën a sut ci université Sénégal yi ak yi boroom xam-xam ñoo ko taxawee liggéey ko kon lu jëm ci cadrage juridique bi liggéey nañ ko lu jëm ci besoin yi nga xam ne wala aajo yi nga xam ne ci jëm ci wàllu personnel loolu lépp identifier nañ ko moom it ba tënk ko moo xam personnel bi jàngale la ak yittewoo njàng mi ak recherche bi wala personnel bi nga xam ne mooy personnel administratif nga xam ne ñooy yor wàllu liggéey bi loolu lépp besoin yi ak seeni profil ak condition yañ leen war a jële yooyu yëpp liggéey nañ ko bokk na ci li nga xam ne wàllu ñi ñu dénkoon wàllu pédagogie bi muy wàllu njàng mi ak programme yi moom it taxawee nañ ko mooy ñoo doon valider plan yi nga xam ne moom la architecte yi doon liggéey plan yu ci nekk ña nga xam ne ñoo féetewoo ca programme yooyee xool nañ ko ba mu dëppook nañ ko soxlaa ba ñu valider ko beneen biit mooy li nga xam ne taxawal nañ ko muy lu am solo mooy ay kuréel yoo xam ne dafa am yu ñu féetewoo ci liggéey bi lu mel ne bibliothécaires yi ak documentaliste yi ak archiviste yi nga xam ne ñoom it seen liggéey ci wàllu université bi lu mënta ñàkk la ñooñu am na kuréel boo xam ne ñoo féetewoo foofu lépp li nga xam ne mooy politique bu jëm ci wàllu googu ñoom ñoo ko xalaat liggéey ko ba tënk ko li jëm ci wàllu informatique bi am na ay kuréel koo xam ne ñooy ay informaticiens lañ ñoom it ñooy taxaw ñooy liggéey ci site bi ak ci yeneen fànn am na beneen kuréel boo xam ne moom it mooy ay traducteurs yoo xam ne ñoom it kuréel goo xam ne lépp lu jëm ci lu ñu war a traduire ci wàllu fii liggéey bi toll ñoom ñoo koy taxawee am na it ay liggéey yoo xam ne sori nañ ci lool surtout lu jëm ci enseignement à distance ndax ku ne xam ne loolu fi àdduna bi fi la toll am na ñoo xam ne ñi ngi ciy liggéey ak seq ko ak université yu kawe ci àdduna bi yoo xam ne lu jëm foofu moom it avancé nañ ci trop am na beneen kuréel boo xam ne aussi moo doon liggéey ci institut de langue
loolu it ñoom it ñi ngi ci seen liggéey ba sori na kon daal ci wàllu pédagogie bi mën nañ ne fii mu toll li jëm ci wàllu programme yeeg lépp alhamdulilahi sori nañ ci sori goo xam ne tey bu saa bu infrastructure yi noppee rek li jëm ci wàllu googu moom falil alhamdu tënk nañ ko lépp nag ci njiital sëriñ Ahmad Badawi Cheikh Mahamad Fadel mi nga xam ne moo jiitee daayiratu Rawdu Rayaahiin ci sëriñ bi wóolu woon ko teg liggéey bi ci loxoom ñuy ñaan suñu borom subhanahu wa taala yàlla yàggal fi Cheikh Mouhamadou Mountakha yokk ko wér ñu ànd ko moom ba lii mu naal mu sotteeg jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. liggéey bi moom laal suuf nañ ko yëkkati bu doon lu ñu yëkkati bu mu laal suuf ilaahu kalimatillahi al-ulya loolu dong muy liggéey bi loolu nag bis bañ ci mën a jëm jëmul fer bis bañ ci mën a jëm kon nag jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf liggéey baa ngoog liggéey baa ngoog ñaan dong leen ci dolli yàlla kattan nañu ku fi ak ñu mën a wuutu yàlla kattan leen ñoo ñëwutu ñooñu yàlla kattan na leen liggéey bi na te nu taawu ko bu mu laa suuf mukk ilaahu kalimatillahi al-ulya ba bis bi jiba ba bis bi jiba waaw ba bis bi jiba fa Sëñ Tuubaa dina moom yow ngeen ji képp kuy liggéey te ngeen ku nekk ab liggéey sarax ma ngeen jaab liggéey bu gën a jub bépp liggéey yow ngeen ji képp kuy liggéey te ngeen ku nekk ab liggéey sarax ma ngeen ci ab liggéey bu gën a jub bépp liggéey koo xam ni kii dafay liggéey day bëgg kuy laajub liggéey moo tax ku koy laajub liggéey mu jox la nag ca def la waay koo xam ni jox na la liggéey te nga jubal booba liggéey mu daldi lay dollib liggéey te jox la ay liggéeyukaay ku bëgg aw nit na liggéey ku bëgg ay yëf na liggéey koo xam ni kii bawul liggéey du ñàkk yëf du ñàkki gaay ku bëgg xam-xam na liggéey ku bëgg ak jur na liggéey ku bëgg yàlla na liggéey ku bëgg lëf na ba jataay